asalaamaaleykum chers téléspectateurs xawtina tamit chers téléspectatrices de Paco TV day am di contact mbégte ak bànneex bu baax a baax dellu si waat ak yéen si seen beneen numéro seen émission rëkkante bi ngeen di si ànd ak di jaar si mardi bu jot fii si Paco TV tamit mais maa ngi jaajëf bu baax a baax la comité Tivaouane Peulh jàpp ñàkk rob Déni Géej bennoo ba kër Madame Mbengue kër Sibili rawatina nag waa Déni Géej tamit ak Déni Birane ñëpp rek fépp fans nekk fépp soppe nekk man Diaz maa ngi leen di bégg mais namoon naa leen nag du passage quoi namoon naa leen vous tous rawatina tamit la diaspora aussi ñu si mel ni Idi Diagne borom Angleterre Modou Kandji Italie moom Absa Fall tamit depuis la France Awmaane France maa ngi leen di jaajëf bu baax a baax mais tey nag rëkkante bi y a une grande surprise aujourd'hui y a une grande surprise ndax xam nga buñ ne surprise da ngay dem tudd ndaanaan da ngay dem seeti ndaanaan bàq ndaanaan dégg ndaanaan ndax li wolof njaay naan wax ju ne la neex dina dugg may gi génn xeeñ broset mais tey dama siy tey nag dama wéet mukk si sama plateau dama siy ànd ak ki nga xam ne mooy Magui nuyu naa la. maa lay fay di Diaz. xam naa ma bàyyi la nga daal di nuyu teg téléspectateurs yi Paco TV rawatina say fans. ok asalaamaaleykum gars yi maa ngi leen di ziar bu baax di nuyu waa Paco TV yëpp di bëggee suñu caméraman bi di la bëggee yow tam bu baax a baax ci invitation bi di la ci remercier. en même temps di nuyu bépp téléspectateur ak bépp téléspectatrice su Paco TV. mais dañuy faral di xëy di dégg ñu naan Magui la star. rawatina nag Apix di ko bàkkoo Tivaouane Peulh di ko bàkkoo mais est-ce que mën nga ñoo xamal réellement kan mooy Magui. bon Magui benn taalibe la rek boo xamante ni bi bu jógul lu dul def li nga xamante ni mooy liy bëggal nit ñi. waaw mu bëgg cee dox ba mu jeex parce que nag man doomu Tivaouane Peulh laa doomu dëkk bi laa. doomu commune bi laa. donc lépp loo xamante ni bi neex na commune bi muy fii ak fu mu mënti doon. surtout mu nekk ci suba ba ngoon jot ci loolu laa bëgg a dox incha allah voilà. mais Magui est-ce que mën nga ñu xamal bu baax a baax lan moo la dugal ci art bi. bon art nag moom mën naa ni passion la ci man du lenn lu dul passion ak bëgg-bëgg yëg-yëg bu nekk ci man lu yàgg aussi ma yàgg topp loolu yàgg ko bëgg. di ci gëstu tamit bu baax a baax. voilà def ci ñaari façon tamit parce que dama def art cinéma def art musique donc muy ñaar yoo xamante ne bii yépp du ma ni mën naa ko à 100% mais maîtriser naa ko. dëgg la voilà. mais depuis ban année yaa ngi si biir ak art bi nga nekk nii. mën naa ni nag théâtre la njëkk a def. jamonoy jotaay xale yi parce que loolu yàgg na trop. donc su ma juumulee à 1998 ba may nekk xale bu ndaw laa ko doon def. donc teewul ma doon jàngale musique aussi am samay copains yoo xam ni ñu ngi woon école des beaux-arts ku ci mel ni Tony ak yeneen gars yoo xamante ni bi ñoom laa doon àndal. di leen fréquenter bu baax a baax ak tamit di jàng ay instruments yoo xam ni ñoom moom lañ doon yor lu ci mel ni xalam kora genre yooyu. di ko moderniser aussi ak musique bu tey. parce que ku ni xalam ni kora c'est traditionnel. donc léegi loolu da nga koy jël. moderniser ko mu nekk benn tradi moderne boo xamante ni bi dafay méngoo ak ñun li ñuy def tey beneen bi mooy dafa am koo xamante ni bi moo ma gën a dugal ci musique particulièrement R&B benn artiste bu mag bu ñu naan Robert Kelly R. Kelly américain la donc ma ko doon topp tamit bu baax a baax di bàyyi xel technique yi muy woyee façon bi muy musiquer ba tax na daal loolu la ñuy copier. ça veut dire que mooy sa idole quoi. waaw gis nga waaw su ma nee idole moom mën naa ay ci ñu déggandoo ko bu baax a baax moom Magui la star di ndaanaan nag ku lu fa texul ndaanaan ni booy ki waa ji nga xam ne ni naa leen lu mu wóyul baaxul waaye si kanam tuuti di ngeen si xam dara man jaax duma wax rek teggi mais di passate maa ngi koy jaajëf bu baax a baax moom Aliou Ba bàpp la jëri ndax démb fan yi passé ma may dem fan yëpp même démb naa fa jógee di liggéey mais su ma fa demee dañ ñaam di jaar daj coonoy bànneex la waaw fanaan naa ci mbedd dox naa ci dëkk ak dëkk mais loolu lépp coonoy bànneex la quoi pour man lu ma ci daj rek bànneex la boo xamante ni bi lu ma war a dal la donc lu ma ci jot ci xaalis tam wala oto wala kër wala lu mu mënti doon bien mérité naa ko d'accord mais xaaruma ko ci waaw lu mu mënti doon nag xaaruma ko ci damay nekk ci yoon ba keroog ma ciy fekk rek ma am ko su ma ko amee xam ne am naa ko su ma ko amul it xam ne xaaruma ko daal sérieusement parce que nag biñ may jàngal lan mooy art jàngal nañ ma loolu sax gaa mais dernièrement la ñëw li ci jiitu mooy passion ak patience patience bi nag bul xam ñaata at la donc passion bi na jiitu muy bëgg-bëgg bi nga xaar ko boo ko xaaree nag bul xam ñaata at la fay fekk mën naa am ba ngay dee mën naa am léegi mën naa am ngay dox di ko gis ndànk-ndànk comme li naan tepp gën yu reet en tout cas ñu ngi ci
am as tuut di ko for mais sant yàlla daal bu doolee ñu jël tam mais xaaruñu ko. mais est-ce que mën nga ñëw xamal gën ko xamal tamit téléspectateurs yi bu baax a baax tey Maggy lan mooy mission tey si art bi nekk ak yan tey vision la si am ak tey lan la si séentu tamit. sama mission ci art mooy lépp loo xamante ne bi digle la ak yeete ak bégal nit ma di ko def man en tant que artiste. ndem si yàlla si Thione Seck doon wax naan musique bu terewul yeetewul doonatul musique doonatul way donc man sama musique bëgg naa di ci tere di ci yeete mais en même temps di ci jàngale ba ci mbëggeel bi may way dama ci jàngale. voilà donc loolu daal laa bëgg a véhiculer carrément ci téléspectateurs yeeg téléspectatrices yeeg fans yeeg ñëpp ak képp kuy déglu Maggy mu xam ni carrément lii la ciy jële waaw. ba tax na may faral di déglu si sa biir sound yi benn bi nga xam ne yaa ngi si wax yow laa nopp xam nga ne bu ñu xoolee jamono dafa toll fa nga xam ne si jamonoy nobanteel lañ toll jamonoy bëggante moo tax wala fi jaanaan bëggal ki la bëgg rek a gën ki la fan dëgg la mais xam naa Maggy xaw ma la de mais xam naa ñi seetaan ñoom ñoo ko namm téléspectateurs yi tris yi ñoom ñoo ko namm mooy góor ki ku jigéen ki rawatina tout temps ki toog si seen kër ak seen maman ak seen papa di seetaan léegi xam naa nag dama bëgg nga play bagal ma li nga xam ne nag moom mooy yow laa nopp bi xam naa boobu moom son bi faw mu daw xam nga nga playal bagal ma ko wàcceel ma plateau bu ko defee ñoom ñi nga xam ne tamit ay fant lañ ñu ki soppe mën a gën a am contentement si li nga kii acca ñu dem xooli ji moom Maggy fi mu play back acca dellu si waat
moo tax tubaab bi naan ko daal l'amour est une flèche lancée par Dieu capturée par l'homme et distribuée par les femmes. est-ce que. mais ça me touche. Ça m'a beaucoup touché. kon neex na. te xam naa ni mu touché loolu lay touché tamit téléspectateur Paco TV. incha allah rawatina am di jàmm ak soppe yi. Man, ça m'avait touché quoi, parce que dans le cœur, il y a toujours les 4.4 de l'amour. Non, je te jure, Magui. Non, fort na. Non, kon Magui boobu noonu yow laa no boobu nga xam ne bu ngeen xoolee jawee nobante dafa bokk toll si jamono ñu toll si jamonoy nobante moom tamit. di ko may ñëpp ñi nga xam ne ñëpp ñooy waa Dalifort. rawatina waa Pikine Texaco Moustalifa. ma leen koy jaajëfale baax mais dénigee tamit du ma fa mës a jóg si di leen di jaajëfal bu baax ko si mel ni Aliba parce que dafa ma bëgg. moom saala mais tamit nee naa la képp fépp rek fu doomu aadama ne Magui loo wax si son bi. Bon, son bi moom vraiment son yi ma def bari nañu mais bii dafa bokk ci yi nga xamante ni bii dama ko tàmm lool wax dëgg yàlla donc werante sax day am mën a gaay parfois bu ne dañuy jóge ci programme bi def clip man leen nañ clip bi gaay ne non nañ xool beneen ñii ni nañ def bii affaire yi werante bi xam nga da ciy neex trop quoi parce que bu dee werante mu ngi am rek donc sant yàlla quoi parce que comme ñu ngi werante naa bii moo dàq wala bee moo dàq ça veut dire que mooy ñu ngi jéem même bu fekkee li ñuy def neexul mais ñu ngi jéem a def donc loolu la ñu bëgg daal def loo xamante ni bi au moins dina satisfaire nit ñi dina dégluwaable ba ku ko déglu dina xam ne même bu dee defuñu lépp tamit jege nañu daal man daal en tout cas Magui lu ma la mën a wax ba wax mooy xam man ni man Dia yaay sama Sidi Diop. est-ce que. non franchement parce que ça c'est genre parce que il le faut quoi il le faut parce que y a des chanteurs y a des tranchants ici à Tivaouane Peulh parce que ces gars là parce que ce gars il chante bien. parce que tey bu ñu xoolee tey ñun ñi fi dëkk. ñun ñëpp bu ñu jógee may leen doole te li ñuy dem di seen tuji si biti yaakaar naa ne loolu yëpp mën nañu ko yemale fii parce que Tivaouane Peulh y a du talent Tivaouane Peulh talent baa ngi fii parce que kii lu mu sant ce qu'il vient de faire non man na motuma yuuxu keneen waaye man moom laay déglu mais inspiration bi baa sonn na si woon noonu rek yàlla def na nag man moom su ma amee envie bind su ma toogee rek damay bind waaw musuma am difficulté ci bind su ma demee ba awma envie bind damay jël lépp teg na lépp waaw mais su ma demee ba jóg pour bind rek damay toog rek bind waaw musuma wayit son boo xamante ne bi dañ ma cee liggéeyal virgule lépp lu may def man maa koy def maa koy arrangé xool ba xam lii dina génn wala du génn parce que nag damay bind son ba mu jekk ma corriger waat sama bopp toog poser sama bopp ay question nga xam ni prochainement bu la keneen poser question doo am problème pour tontu ko donc léegi man damay bind son ba pare parceriser ko toog poser sama bopp question est-ce que lii c'est dégluwable wala déet est-ce que acceptable na wala déet paroles yi donc bu fekkee loolu acceptable na ñu def ko ma soog a am ay nit ñoo xam ne dinaa leen laaj parce que tam nag benn xel doyul donc su loolu jeexee ñu xool naka la ñuy arranger dugg studio dóor affaire yi mu daal voilà daal fakal la macha allah daal fakal mais à part kii bi à part musique bi est-ce que am nga beneen métier ba xam ne yaa ngi koy def si biti bi bokkut ak waaw man am naa sama métier parce que nag bu dul dara tailleur moom jàng naa ko ba am naa sama diplôme dëgg yàlla am naa sama certificat mu ngi kër ga dëgg yàlla maa ngi ñaw aussi ba léegi nii maa ngi ñaw donte ni bëreetul comme ni mu demee woon carrément maa ngi tamit ci yeneen ak yeneen i projet parce que nag li naan góor du toog voilà tooguma kese quoi maa ngi lijjanti yeneen ak yeneen donc même benn instant nekkoon naa ci télé damay cadrer damay monter damay def lépp. l'homme de métier daal damay def lépp wax dëgg yàlla. mais nag bon dama dem ba ci biir ma ni loolu daal léegi naa ko bàyyi ci li ma gën a focusé wu gën ci concentré wu mooy musique bi donc ñaan ci yàlla rek mu saawaan baawaan voilà. dëgg la mais ak ni ñuy déggee Magui El Hadj Sarr est-ce que Magui mu ngi def ay tournées ci télé yi ak rajo yi déjà. waaw am na ñu may invité am na fu may dem du fépp nag te bëgg naa dem fépp parce que nag am na ñoo xamante ni boo leen seetaanee fa nga toog yow. da ngay gis sa bopp. wax dëgg yàlla donc loolu moom man xam naa ko parce que am na ñoo xamante ni bii day leer ni fii ñu nekk nii tey loxo bu gudd moo leen fa teg. waaw léegi nag comme ñun dañoo manqué loolu te li ñu ko mën a may mooy liggéey kese. ak wàkkirlu ci yàlla ci loolu la ñu nekk di def. di tamit di gëstu ku ci mel ni DJ Maxu bu Télémusique Sénégal kooku sama xarit la. sama son daf fay daw wax dëgg yàlla guddeeg bëccëg.
Télémusique gars yi bëri nee naan ma dañ may woo booy seetaan naa si clip bi affaire man leen merci beaucoup xam nga vraiment mu doon loo xamante ne bi fierté la ci man waa DTV aussi dañuy teg sama clip donc RDV noonu aussi xam nga mais ku ko ci mënti teg dama la ciy sant di la gërëm bu baax a baax muy ku mu mënti doon na ak bépp télé bu mënti doon bon ñu ko tegul tamit xëy na peut-être dañ koo gisagul wala soit fa mu waroon a àgg jote bu fa mais ba yóbbu jotee yóbbu nañ fépp donc yàlla nag mooy def li tax nit ki mën fa jote wala jote wu fa daal waaw mais ñoo ngi ci waaw c'est vrai oui c'est vrai kon ñu gën ko déggandoo ko moom ni ñu ko déggee parce que c'est un beau gars parce que il développe bien et il parle aussi bien il nous donne aussi des bonnes réponses aussi mais maa ngi jaajëf baax a baax la Campus comme ku si mel ni Xabi Aw moom tamit suñu tata ji mi nga xam ne tamit bëgg ñu bopp depuis quand bañ fa nekk ak moom si formation yi journalisme yi ba léegi gis ñu fa benn lu métti la xam ne def ñu ko mooy Eugénie Maxone ñu ngi koy jaajëfal baax a baax mais Isaac tamit du passage mais est-ce que mën nga ma xamal baax parce que dañuy faral di dégg ay fans di kaas naan comme tey ñoo yéen artistes yi tey bu ngeen demee tey ba am tey benn kii bi nii da ngeen di commencé indi bédeew xaw ma beew ak seen i waa koñ tey ma bëgg a xam tey ni naka ngay dundee aar bi ak sa waa koñ waaw man moom mën naa ni aw ma problème boobu quoi ndax nag magi bi woon bërki démb moo nekk tey mooy nekk suba mooy nekk ginnaaw suba nee naa lépp lu ma am ci aar te fas yéene ma kaa bokk ak nit ñi wala egg naa fenn fii nara changé di mel nu ma mel woon yàlla bu ma ko am waaw yàlla bu ma ko am parce que nag bu man egg foo xamante ni bii dina ndax kawe yàlla rek moo ko mën yàlla nee na wàcc leen seen bopp ma kawel leen ngeen kawel seen bopp ma suufeel leen comme ñun nag xam nañ loolu déjà du ñu def lu dul wàcc suñu bopp waaw fu ñu àgg rek tey nit ñi ñoo tax ñu àgg fa parce que bu dul woon ñoom tey ñun du ñu dem ñoom ñoo ñuy déglu waaw ñoom ñoo ñuy déglu wax dëgg yàlla donc bu ñu dégluwul woon kon ñun li ñuy def du neex kon ñooñu di la déglu mënoo ñu lay déglu nag ba pare nga ñëw di leen jaay affaire wala mënu ne man da sama tous quoi bañ naa ko ba benn numéro laa yor moom la ñëpp xam ku ma woo je suis dispo vraiment man au moins yooyu daal problème bokkoo si merci de me rappeler ah non waaye dina woo bëgg laa jot dégg naa leen non merci de me rappeler mais xam naa ne bu mu jógee ak yow si kii yow laa nopp bi mais xam naa dinaa ànd ak yow si loof cag-cag bi loof cag-cag ndax xam nga ne cag-cag dafa xew sa dëkk bi dafa doy waar nee naa la cag-cag yi léegi macha allah cag-cag yaa ngi daw ba pare aussi loolu li ci gën a grave mooy da ngay wóolu nit jox ko sa xol mu cag-cag ko ah gis nga mais nag xam nga c'est que le cas forme de trahison la quoi tu vois parce que en se disant aussi le cas te mën naa ne xale jigéen ñi man xaw ma si ñoom xaw ma si góor ñi la mais est-ce que du si góor ñi non wala si ñoom artiste la jigéen ñi ah ñun animateur daal j'espère qu'on n'a pas de problème jigéen ñi ñoo doy waar mais daal essentiellement téléspectateurs yi ñoom ñu ngi toog fu ñu toog naan ñoom instant bi duñ doyal si Maguette ñoom ne duñ doyal si Maguette kon nag xam naa dañuy dem xool mu àndaat ak Maguette mu defaatal leen beneen bu bees taax encore si loof cag-cag bi man Dia tey damay yëg sama xol bi xam nga ñaari kola li na kola yaa may dund loolo jaja sonal nga ma mi jaja soppi sama xol bi jaja oh yeah jaja yaa may dund loolo jaja sonal nga ma mi jaja soppi sama xol bi jaja oh yeah jaja li ma digoon du li nga ma woon tey sama real mujjee na ci ale mole po bëgg naa la ba mu jeex ma baby ndeke ni lay mujjee nga dem waay ma ragal la or sa ba dola terewul nga jaay ma jikko ba dola jàpp sama xol bi xar ko ñaari kola li na tula yaa may dund loolo jaja sonal nga ma bi jaja jàpp sama xol bi jaja oh yeah jaja yaa may dund loolo jaja sonal nga ma bi jaja soppi sama xol bi jaja oh
ñu dellu si waat macha allah noonu laay dellu si waatee man sa gaz la dox. il sent bien je vous assure il sent bien ah man loof cag-cag bi man xam naa si leen de cag-cag dootul lamb de cag-cag yi moom dootuñ lamb mais nag di leen ko wax nag ne leen la 14 bii nii ñu nekk octobre bii nee naa la moom mag day dina yëngali ji complexe star bi Tivaouane Peulh te am naa yaakaar ne day yëngu inchallah ku ñëw doo ko rëccu ku ñëwul raté nga ça c'est man Dias qui vous allez dire ça dafa leer non ça j'en ai sûr mais loof cag-cag bi maa ngi si bégal bu baax waa Asegna Géej waaye di si bégal tamit waa Njaaxeem rawatina waa Thiès ku si mel ni Saliou maa ngi ko jaajëfal baax a baax di si bégal nag ak di ko jaajëfale tamit waa cag-cag yi borom cag-cag yi ku si mel ni moom sama caméraman bi daw ko cag-cag la gis ko nii de bu ndóolee rek jël moto papa ji ne ko xaaral ma génne dem fii ñëwaat rek fekk na mu si cag-cag yi noonu la Ousmane nu mu gàccee noonu ay maa bari ay cag-cagar lañu ñii yàq lañ Tivaouane Peulh la gars yi mais moom tamit suñu yaay ju baax ji moom nen ne saw pour la jëri lam toor xoy bi ci réew moom tamit alalu DG maa ngi koy jaajëf bu baax a baax mais tamit kenn moom DG Pape Sow moom tamit d'une passage di ko jaajëf bu baax a baax ndax moom tamit boo gisee lépp lu nga fi gis Paco TV yàlla ak moom la moom tamit bëgg ndaw ñi tamit bëgg bu ndaw mu gis sax nga bëgg daan sa doole moom day def lépp lu mu mën tamit moom borom xoolu jamaa bi Pape Sow pour la jëri gis nga mais xam naa mag yi dama lay bàyyi nag bii tamit cag loof bii nii nga te xaw ma ñan nga koy baaxee ñan nga koy may mais bii foog nga wax seeg nit ñi Love Cag Cag dafa nekk benn morceau boo xam ne dafa différent trop ak liñ ma xamee juste afrobeat la dëgg te afrobeat bu ñu waxee afrobeat rek dañuy xaar style nigérian lay doon wala soit ghanéen donc ñu ni pourquoi pas ñu musique parce que world music la ñuy def comme world music la ñuy def nag war nañu mën a laal fu ne te des na yeneen ak yeneen ndax nag am na son yoo xam ne version reggae lay doon am na yoo xamante ni bi comme afrobeat bi la am na yoo xam ne raga la am na yoo xamante ni bi kabo la donc xam naa ni mën nañ fa àgg mën nañ fa bañ a àgg benn son ma def ba tudd Amoré am na yeneen yoo xamante ni afro mbalax la am na yoo xam ne mbalax 100% la voilà am na ay slow yu ñu def donc yoo xamante ni bi tam ay acoustique donc en tout cas comme world music la ñuy def ñu ni pourquoi pas ñu def li nga xamante ni bi mooy son bi donc ma gis cag-cag yi ak ni muy demee xam nga ak dugg ak génn yeeg yooyu ma xalaat tamit ni mbëggeel boo ko méngalee ak cag-cag dafay mel ni luy dugg génn taf-taf xam nga lu logiqueul quoi donc ñu inspiré foofu daal ni pourquoi pas ñu def li nga xamante ni mooy Love Cag Cag en tout cas bi ñu ko defee gis nañ ni gars yi itam apprécié nañ ko wax dëgg yàlla ma leen ci bëggee tamit ñoom ñëpp bu baax a baax. man de xaw ma kan mais moi j'apprécie aussi man Dias j'apprécie bien et bon j'apprécie quoi j'apprécie je vous en sûr que j'apprécie beaucoup bien. mais tamit est-ce que mën nañu xam bu baax a baax est-ce que mag yi si li ñuy liggéey si projet ngay liggéey wala say single ngay liggéey. nga ne est-ce que mag yi si projet lay liggéey wala say single lay liggéey. waaw juste instant bi nag ci ay single lañ nekk mais bëgg nañu. parce que nag carrière la ñuy def. te boo jógee ni carrière ngay def bul yàkkamti. donte ni nag nekkal ci yoon bi di def bul yàkkamti instant bi ñu ngi def ay single. def nañu clip tout récemment yàggul dara ci mois de février bi. bu programme bi passé parce que le 14 muy samedi bi comme ni nga ko waxee maa ngi woote fële ci complexe star bi. benn dîner de gala boo xamante ne bi bu nar a rëy lay doon incha allah rabbi ma ci woon ñëpp nag fépp fu waay mën a nekk ma la ci woo. di ci sargal tamit waa njëwriñ naabe mooy ñi nga xamante ne bi ñoo dëkkee ci kaw garage Tivaouane Peulh bi ci kaw tali bi gars yi maa leen koy bëggee bu baax di leen ko tuddee ñoom di leen sargal ci loolu président bi di Mamadou Ba donc dalay yëkkati alalam jox la ci gratuit dëgg yàlla te soxlawu ci lenn ma koy bëggee bu baax ñun tamit ñu ni pourquoi pas ñu delloo leen njukkal beneen bi ma ciy sargal sama waa koñ waa ànd booloo mouvement ànd booloo donc ñooñu ma leen di bëggee ñoom it bu baax a baax di leen wax ni maa leen di xaar ci guddi gi bon juste comme li ñu doon wax rek ñun yàkkamtewuñu ñu ngi ci projet single mais bu ñu jógee ci programme bi dama ni pourquoi pas ñu def li nga xamante ni mooy beneen clip xool benn son boo xam ne it la ñu def ko clip donc génn parce que nag idées yi ak thèmes yi bari na mais Sénégal li fiy yóbbu nit xam nañ ko bu baax a baax am na yoo xam ne tey boo ko woyoon fii ba géej gi di fer gars yi duñ la déglu comme ni la war a dégloo carrément donc lii mën nañ ko mën nañ leneen li gars yi def mën nañ ko donc mën nañu jàngale voilà donc ñu ngi ci yoon bi di ko def te yaakaar naa ni incha allah ndànk-ndànk gars yi dinañu gën a xam bu baax a baax
donc comme ni nga ko déggandoo ak moom Magui Lessakh di staff bu mag kon tamit comme ni mu ko gën a waxee man Dias xam kan mais de toute façon man la 14 fois. je suis au complexe d'art bi na Tivaouane Peulh waaw moom Mamadou Ba tamit lu nit doomu aadama wax si moom mën naa ne dëgg la mais tamit Ifraka tamit ñu ngi koy jaajëf bu baax a baax rawatina tamit Pape Sow pour le Jéri ak Pape Diop tamit borom Saloum Trading Service mais monsieur le maire Mamadou Sow pour le Jéri doomi Sidi Hott sa yëmbal moom tamit maa ngi ko jaajëf bu baax a baax muy ministre de la finance xam nga nekk nga xam tamit borom xolu yërmande bi moom tamit maa xalaat lu mu kii lu macha allah lu mu xaalal yoon rek doo jàll bëgg ndaw ñi nag bëgg réew maa ngi ko jaajëf bu baax a baax mais Magui est-ce que mën nga ma am tey ay leeral si biir tey la 14 bi ndax ñu bëri ñu ngi naan kii la 14 bi nii la 14 bi nii la mais tey programme bi ma bëgg nga gën ma koo leeral gën ko leeral tamit téléspectateurs yi. bon programme bi dañoo teg benn dîner de gala boo xamante ne bii c'est différent ak yi fi doon am parce que dañ ni pourquoi pas Tivaouane Peulh dafa bokk ci Dakar carrément parce que boo jógee centre ville 20 minutes nga koy daw donte ni lu mu xat-xataa 20 minutes 30 minutes nga agsi donc yaa ngi biir Dakar ba tey kon ñun lan moo tax liy xew fële ay ravin ay yeneen ak yeneen ci yeneen saal yi duñ ko def fii ñu defoon nag ñetti formule ci billets yi ticket yi entrée simple 3000 VIP 10 000 table 100 000 table bi di nga am 8 personnes yow mi ko jënd ak 7 personnes yoo xam ni yaa leen di indaale donc ñu jaay la table bi 100 000 francs defal la consommation boo xamante ne bi di nga lekk di nga naan di nga bégee dina la wayal incha allah entre 10 000 bi aussi mooy VIP bi benn personne la di nga consommer di nga am lekk di nga am naan di nga def lépp incha allah rabbi na ñëw moom lekk rek lay assuré di nga lekk di nga naan incha allah waaw di nga bëggee mais est-ce que ba xam mën nañoo xam bu baax naka ngay dundee léegi aar bi ak sa waa famille waaw xanaa ñu jàppale ma ci rek parce que nag dama am yaay ju bëgg aar di rakk ci Soda Mama Fall muy mère Khady Mbaye sama yaay ma koy nuyu bu baax a baax di nuyu sama soxna Maymuna Sarr ñoom ñaar ñi ñoo ma jàppale bu baax a baax ci li may def donc comme ñoom ñoo ma jàppale aw ma leneen lu ma ci xalaat sama son bu génnee samay mag samay rak samay doom ñoom ñoo koy gën a bégee ñoo koy gën a déglu sax que man mi ko def ñoo ma koy gën a mën it parfois ma génn son sax sama doom ñëw ni ma lu tax nga def fi lii wala may bind son mu ñëw ni ma bul fi def lii def fi lii comprendre nga du ma ko bàyyi quoi du ma sànni loolu parce que xel du doy comme ni ma wax sànq dama koy jël dugal xool ba xam bu baaxee ñu dem bu baaxul tam ñu dindiwaat ko rek voilà mooy loolu quoi en tout cas maa ngi ceeg esprit tranquille ci côté familial aw ma ci benn problème heure bu ma neex laay génn heure bu ma neex laay dugg aar moo ma ko sant ci aar dong laay doxuma leneen lu ñàkk fayda vraiment te ñoom loolu la ñu comprendre loolu la ñu xam daal ba tax na ñu bàyyi ma ci ak esprit tranquille mais est-ce que Magui am na staff bi nga xam ne ñoo ngi koy may doole di ko jàppale si lépp projet waaw am naa ay gaynde ay Baye Fall ak ay Yaay Fall vraiment ku ci mel ni Nabou Sila sama manager Bour Guéweul sama communicateur sama ki yor wàllu relation extérieure et intérieure lépp Bour Guéweul sëñ Modou Sène Dieynaba Thiam la Lion Zeyna bébé Fa liggéey sama doom sama rak donc français but moom tam ak Mame Gamou Ndiaye ñu naan ko Gamou Zé ak yeneen gars yi ku ma limu rek dama la fàtte gars yi déterminé la am. gàmmu booy bu gàtt boobu noonu. waaw ay sadig ay sadig non ay gaynde lañ ñi nga lii moom ay gaynde lañ. macha allah vraiment ñoom tam ñu ngi ciy jàpp bu baax a baax. waaw Adja du fàttewuma ko moom it waaw duñu ànd duñu tàggoon nag xuloo poñonte kii bu ñu paree àndaat xam nga parce que tamit nag mbir buy dem noonu lay demee quoi. voilà du ñàkk xel yi dinañ waroo tuuti mais après dinañu nekkaat lépp waaw. macha allah. loolu tamit da si bokk mais xam naa kon na dañuy defaat direct dem xoolaat sa beneen single. ayca Amore. tey moom damay dund amour rek tey ànd ak Magui tey may dund amour. aujourd'hui je ne vais vivre que de l'amour. parce que l'amour fait partie de nos jours aujourd'hui. donc ñu daal di def direct dem bàyyi ko moom Magui. Chéri man jël naa dox la sama xol a gën a tuuti ci man chéri man tànn naa la
yaa ngi gën a neex ci man ñëwal nga jege ma bul ma di soore sama xol yaa ci ne bëggeel du benn du ñaari baat baby yow xam nga loolu bis bëgg yàlla moo koy def ci jaamam baby nangu naa loolu chérie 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 sama chocolat yow la kon ma chérie yow benn nga ci sama xol be ma baby yow benn nga ci sama xol be ma chérie yow benn nga ci sama xol be ma baby yow benn nga ci sama xol be li may ñaan yàlla mooy mu bàyyi mag yow ba ma teral la baby nañu dem ci néeg bi nga feccal ma sa loxo sama kaw teg ci di ma raay sama xol yaa ci ne loo ma mën a def baby nangu naa yow rek yaa yegg miir naa man miir naa man miir naa miir naa bébé ma miir naa chérie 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 sama chocolat yow la kon ma chérie yow benn nga ci sama xol be ma baby yow benn nga ci sama xol be ma chérie yow benn nga ci sama xol be ma baby yow benn nga ci sama xol be xam nga li ma gëm man daal xaw ma lan la mais mag yi tey dundal la ma lu ne mais est-ce que gis ngeen fi ma yóbbaat waa ji xoolal dafa ma lalal amoore mais rax si bii kaba mais gis ngeen ni ma doon def sama tànk yi man tey fecc naa aujourd'hui je suis bien dansé wallahi je suis dansé mais amoore magi boobu maa ngi si bégal moom ku ma jóoba jóga borom depuis Tivaouane Peulh mais tamit depuis Tivaouane Peulh ba léegi ma desaat desandi ko foofu Tivaouane Peulh dafa bégee ki nga xam ne tamit mooy mami laay maxtaar laay ma diine moom tamit mi nga xam ne dafa may fekk ma toog sax mu jëkk dugal loo xam si poosam wala ibbi poosam tamit dama jaaz am ndax dama laa sopp dama laa bëgg loolu kenn amul fayam même jeena ba si soxo tamit si soxo baan na bépp képp ku nekk si biir groupe déggoo rek man DJ Jazz maa ngi lay jaajëf bu baax a baax bépp sentiment wala bépp amour bi ngeen am si man rek xam leen ne man DJ Jazz la ma yor si yéen ak raw macha allah mais magi amoore bi moom bu fa demee bon amoore bi moom dañ ko def version kizomba ñu gën koo xamee ci afro love maanaam afro cabo donc comme li ma wax sànq rek ñun world music la ñu def am nañu droit laal fu ne parce que musique Youssou Ndour nee na sound benn la ci àdduna rap mbalax lépp ñoo yam lépp 4 temps la rek doore mi fa sol la donc kon amul luñ ci wedde parce que temps bi nekk ci reggae moo nekk ci mbalax moo nekk ci rap moo nekk ci R&B moo nekk ci feneen ak feneen ak feneen moo nekk ci samba bi nekk Brésil donc kon ñun nañ laal rek fi nga xamante ni bi fépp la parce que nag da ngay dem ay milliers yoo xam ne tey boo fa wayee lii mën nañ ko bañ a apprécier parce que public bi nga fay fekk la mais am na milliers booy dem tey comme samedi bi passé fi ñu demoon donc dañ ko teg bëgg a wàcc ñu ni ñu doo leen wàcc parce que lii nga def nii dafa neex donc téye ñu ci sur scène bon ñu nekkaat fa di leen bëggal comme ñun loolu rek moo ñu tax a jóg donc defuñu lu dul leen di bëggal en tout cas ma leen di bëggee ñoom bu baax a baax a baax waaw loolu la daal c'était ça en tout cas musique la ñuy def ñu ngi ci bépp branche voilà bii dañ ni woon tamit dafa war a bokk ci suñu projet. Oui, c'est vrai, c'est vrai. Non, si on voit que mon magi sax si on beaucoup voit bien voir parce que mën naa ne moom mu ngi jéem tamit def li nga xam ne tamit mooy la culture. Il ose, il aise, et il fait, et il crée aussi des choses. yi nga xam ne c'est rare quoi. artiste benn bopp di ko def. parce que boo xoolee li mu fi jot a def playback fii nii. boo dégloo lépp da lay woon ne il a fait. Il a beaucoup et bien fait donc. Il n'a pas du tout résisté quoi.
mais il aime et il crée parce que Tivaouane Peulh dafa war a am culture. mais pour culture bi dugg si fi normal ba ñëpp xam ne Tivaouane Peulh y a la culture. donc mooy ñoom ñi nga xam ne ñoom ñooy artistes fi dëkk pour man Jazz quoi ñoom ñoo ko war a jaayante ñoom ñoo ko war a xeex ñoom ñoo ko war a kii mais man bu ma xoolee gisagum naa si benn parce que ay temps daan wër. ak di gëstu ñan ñoo ko fi def mais moom rek laa ko gisagum. non j'en ai sûr et certain parce que nee nañ la booy jukki si teen te amul baag looloo. kon tamit nit ki du ñëw du la ñëwal si fa nga dëkk. pour nga bégal ko tax gisul ña ko war a bégal mais est-ce que instant bi yaa ngi am ñi nga xam ne comme ay branlon ñi nga xam ne ñu ngi lay jàppale si aar bi nga nekk di def ak Abidjan. waaw en tout cas fi ñu dëkk muy Tivaouane Peulh mosuñu tànqamu ci lenn sérieusement IFACA noonu ak yeneen gars yi bari yoo xamante ne bii ñu ngi fii Tivaouane Peulh dëgg yàlla ku ci nekk suñ la tàllalee suñu loxo di nga ci jàpp bu baax a baax a baax vraiment ñu ciy kontaan nag bu baax di leen bégee di leen wax rek seen doom la seen xarit la seen frère la donc kon ñëw leen jàpp ci li ñuy def parce que bu baaxee ñun ñëpp la baaxal tey bu ma génnee ba dem feneen fu mu mënti doon ba Amérique wala France wala fu mu mënti doon tamit fii laay représenté doon kon awma lu dul ñi fi ne ñoom tamit waruñu am lu dul ñun ñi fi ne ñun artistes yi nañ ci jàpp bu baax a baax a baax parce que nag soxla nañ ko voilà. mais tey pour mën naa pour te culture Tivaouane Peulh avancer pour Tivaouane Peulh am culture est-ce que tey dafa am lu mu laaj ndax di nga ko war a def ci artiste yi dañ ko war a defal la nga xam ne tamit loolay tax mu avancer wala boobu. waaw artiste yi ñoo ko jéem wala. loolu day am xam nga tamit maire bi ñu nekk dafa war a di subventionner artistes yi mais artistes yi fi nekk aussi dañoo war a mobiliser wu déggoo bi ci njëkk mooy ñu dem wuti carte SODAV. boo nekkee artiste da ngay am carte artistique. tey yow journaliste bi am nga sa carte journalisme. tey boo ko wanewul kenn du mën a reconnaître ndax journaliste nga déet dañ naan rek benn waxkat la bu jóge fële. caméraman bi bu fekkee yow caméra du ñu xam ndax caméraman la. taxaw naan mën naa caméra rek non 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 mais yow artiste bi aussi yorol sa carte artistique. fu la laajee nga wane ko. fu la téyee nga wane ni lii laa. donc mu doon loo xam ne lu professionnalisme la ngeen mobiliser wu déggoo. fii amul ñaari bopp amul xaaj ak seen lépp benn la voilà muy artistes yi nag muy mbëri muy télé yi muy lu mu mënti doonaa ñëpp benn lañu amuñu duñu noon ci suñu biir quoi suñu adversaire extérieur la mais pas biir intérieur amuñu lenn lu ñuy xëccoo ñun suñu biir bu ñu xëccoowee rek daf ñu jural tardement donc nañ maytu loolu bu baax a baax a baax voilà loolu daal laay dénk tam sama mbokk artistes yi bu baax a baax a baax nañu dem wuti ji ay carte artistique boo nekkee artiste da ngay wan ni artiste nga. voilà loolu la quoi. mais que xam naa tamit avant tout di nga ma leeralal ko téléspectateurs yi nga xam ñu ngi lay suivre la 14 bi ñi nga xam ne dañooy soxla prévente yi ticket entrée yi ñu ngi koy amee. bon ticket yi moom mooy li ma wax sànq rek ñu ngi ko fixé ci 3 formules muy entrée simple 3000 VIP 10 000 table 100 000. donc ku ci bëgg tamit mën nga woote ci 77 460 68 97. wala 76 400 waaw 448. 64 19. ok wala soit ci sama numéro 77 328 64 30 loolu moom ku ci woote incha allah di nga am ay leeral bu baax a baax a baax. donc ñett yooyu daal moo fi nekk. ok macha allah ñu déggandoo ko baax a baax moom mi nga xam ne tey bàyyi ma benn yoon ma wéet sama plateau moom maa ngi mbub nee naa la xaw ma mooy maa ngi pap mu dee ma mbub bu mu Fanta Mbaye xaw ma mooy rek man comprendre man maay magam pap maa ko mag xale bu ndaw la kon nag tooma dégg naa ne xale nga ab dem ba xale la 91 la judd moom bàyyi foofu rek moom dafa bëgg wenn naan ko Fanta Mbaye xam nga kan la jege kooku caga la day nampalaate bàyyi ko kàccoor la ay ca kon ñoo ko gisandoo bu baax a baax ginnaaw nag heure bi sax daf ñoo mujjee xoj léegi foofu si biir loolu man maa ngi tàggatoo ak ñu si mel ni comme xaar sax ma bàyyi man sax maa ngi mu tàggatoo parce que ma doo ko tàggatoo man xam naa dama lay sax bàyyi nga daal tàggatoo nice trop vraiment di kontaan ci émission bi aussi di leen wax ni vraiment Paco TV fi ngeen ko jàpp foofu la gëm-gëm la pas-pas la mën-mën la dem ci kanam incha allah yàlla jàpp ci bu baax a baax a baax di wax ni na saawaan baawaan rek fii baax na incha allah bu leen ci changé dara di bëggee nag ñëpp ñun doon seetaan góor ak jigéen mag ak ndaw di bëggee sama waa kër doore ko ci maire bi ba ci ki gën a ndaw di bëggee ñëpp macha allah di bëggee sama fans yi sama ay staff di leen wax rendez-vous le 14 incha allah rabbi ci complexe Star bi. ok incha allah
Ok, c'est cet discours qui met fin à cette émission Reukante bi comme ni ngeen ko faral di waxee merci à l'équipe technique et à l'équipe coordinateur ku si mel ni Ousmane Sow Poulo ok merci moom si moom DG Pape Sow Poulo jeexi lam soxo merci tamit si ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Campus Camp rawatina Sidi Lamine Keita moom maa ngi koy jaajëfal baax a baax yëmbal mais Mame Diakha borom Malika Place maa ngi koy safo baax a baax di jaajëfal tamit xabi rawatina Aïssa Sow Aïssa Ba ak Aïssata Sow ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal parce que sama jigéen lañ mais tamit sama nit lañu mais Angleterre France Mauritanie Maroc ñoom ñëpp maa ngi leen di jaajëfal man moom nee naa leen moo yow ngeen toog si Italie man mes passeports ne sont plus en fonctionnement je préfère rester au Sénégal parce que su ma yoree passeport su ma xel dem si gaal wóorul ok xam naa nag si biir bàyyi bàyyi tàggatoo bàyyi bàyyi boobu noonu dama fay daal di nag baaxee leen nag clip bu maa ngi mbëgg nag ngeen jàkkaaroo clip xam ne xale bi du como ndax clip bi non clip bi como du ko tourné te il est en bonne qualité et dans une bonne photo ok bye bye à tous et à tous et donc ciao et au revoir bëtu xol bye bye ok hey su fekkee dafa war a neex